dal leen jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay yi àjjuma fukki fan ak juróom benn weeru février atum 2018 ñu tàmbaleek las yéenekaay mi xamle ne agent judiciaire nguur bi Antoine Diome dafa bëgg Khalifa Sall ak ñi mu àndal fay juróom benn milliard dommage ak intérêt. waxal ma njiitu réew mi Macky Sall ne dinaa ko fay xolam bu rafet loolee la Bamba Fall wax jëwriñu yi Mahammed Boun Abdallah Dionne mi jiite woon démb ab délégation wu nguur gi ngir jaale Bamba Fall mi ñàkk nijaayam tijji leen laas yéenekaay Bamba Fall meeru Médina nee na taxaw na temm ngir liggéey ak Macky Sall tontu na Idrissa Seck cliquer leen piccmi.com nee na ñàkk xam ni réew di jëfalante rek a waral Idrissa Seck bëgg ñu xamle loo xam ne nëbbuñu ko ñeel li ñu xaatim ak Mauritanie ci gaz bi Idi tontu waat ci piccmi.com ne Kor Mariam dafay daw wax ji na tontu laaj bi mu ngi mel ni ma laaj ko nu mu tudd mu tontu ma tant de kilos laay peser yëx leen yéenekaay bu bees bi di La Cloche bi amal ab dossier ci ñi nga xam ne bi ñu jiitee bëgëb yi ñu nekk ba léegi dafa yàgg ñu ngi fa ba léegi te pare guñ fa jógee bokk nañ ci Assane Dioma Ndiaye njiital bërëb bi sàkk ak yelleefu doomu réew mi Alioune Sarr mi nekk ci fukk ak ñaareelu mandat wam ci CNG bi Momar Ndaw bu Ascosen maître Massokhna Kane mi jiite SOS consommateur ak Mouhamadou Mbodj mi nga xam ne ñaareelu mandat wam ci forum civil daanaka dafa tëw a jeex cliquer leen Dakaractu maître Yérim Thiam nee na leen Khalifa Sall fanweeru million la doon fayeeku weer wu nekk tàggat yaram ak stade yéenekaay tournoi UFOA ci jigéen ñi Lions yi du mën nañ Togolese yi juróomi bal ak benn ci dara 16e de finale aller Europa League Leipzig fekki na Naples démb daan ko ñetti bal ci benn jàng naa lu bëri ci sama njuumte fii léegi moom xam naa fi may teg samay tànk du samay kàddu de Mbathio Ndiaye moo ko dénk l'Observateur nee na célibataire la te musique kese moo nekk ci xelam ak ci xolam yéenekaay ak site yaa ngi leen di xaar ñu yend ak jàmm